yi du laaj yi tey la jeex li wér moo di Bamba dooya ñoom ñépp ba dem ba jeex jëru dem nga daa jaaxal ni tey dina kulluhum kare loona waa barzaq ñoom ñépp ba beeg ba beeg ñu demaw yaa ngi kay ba suuf si lee ba jooy ñanaw yaa ngi kay jooyoo ba suuf si lee ba jooy te xam naa ni dootuñu gis ci duniyaa lu leen di neex te islam ji kay jooy na wa kullu tariqatin tamasine moo tàggoo ku tafal ku naa fajar googa daa jungul fajar googa daa jungul li ñaan buur bi Rabbana gannaaw baala sunuy werdu dem gaaka xooti baax bisuma juma yeme te moo def lu ñépp yem bisuma juma yeme te moo def lu ñépp yem tambo yóbbu Sëriñ Saaliw keroog ñépp a jooy ba weex keroog ni ña bañ julle juma juk di waaja dem keroog ni ña bañ julle juma juk di waaja dem dañoo wàcce ay kaamil te wax nañu ni moo ko wax Sëriñ Saal du maasum ga yi xam Yàlla maa ko wax wa bahrun tawilun raw na way xam yi moo ko baax naqiyun taxiyun saaliun wa muslimun basirun liman lillah bil haqi yusinu azayin rabbi foti hadni wa sasat li khairil asa dunya wa uhra wa barzaqu magasin rabul harasi Sëriñ Saali woo ko yor te ko yemba gis la mu yor Sëriñ Saali woo ko jox magasin rabul harasi Sëriñ Saali woo ko yor te ko yemba gis la mu yor Sëriñ Saali woo ko jox daaw naa bi Seyxin Saal li in min ilaahina nu yakal ko ay leeram gëneelam du xaaj du jeex